ci nuyo bo kër gi nga xamné dugon na ci di nuyo soxna yi and ak sayyida ndey sissé ak ñim and ak ci ay jarba tammi ki setam di nuyo cheikh mustapha ni cheikh alhaj ahmed di nuyo njabotu cheikh hassan dem ci njital sayyid mohammed al habib di nuyo mbollem muqaddam yi ak a'imma yi ak dekkandor yi ak gagn yi ak wa hadra bi ak kep ko xamne tewna fi ci goor ak ci jigen nuyo ba gëna sell mu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di ñaan yalla mu xol jëm ci mbolom yeb ba ci yermane ak ba ci ngermane di diggu directement rek ci waxtaan bi nga xamne mom lañ ñi sant pour waxtane laye bobu yalla wax ne inna allaha ya'murukum an tuaddu al amanati ila ahliha idha hakamtum bayna an nasi an tahkumu bil 'adl inna allaha ni'ma ya'idukum bih inna allaha kana sami'an basira laye joju mom lañ ñi tanal mawdu bu ñu waxtane ci guddig tay gi muy aya jo xamne lim wax moy yalla mu ngi len di sante ngeen jox ko lere dello ko seeni borom te bu ngeen di atté digënté nit ñi ngeen atté ci maandu kon ko lere mom lañuy waxtané ko lere baat bi lan lay tekki ci arab moy kolute gi nga xamné moy safa nok ragal waye muy amanatu muy kolere gi nga xamne moy safa nok huruj kon baat bi mu ci amna mu ci amanatu mu ci aman lol yeb di ay ciosan buñ ne ku am amana la xalla bo xamne moy nit ki jëmmo jikko mom ci bopam danañ ko wax fekk ñi ngi ci jublu liñ holulo nit ki mu nekk ci loxom comme li yalla tabaarak wa ta'ala wax na wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamuna waqtim inna aradna al amanata ala as samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahminnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula kolere gogu ci mana bu gëna mag bobu la aya bobu di eno imam al-ghazali wax na ne kolere al amanatu moy tahara batinan an al fisq wal kaba'ir wal israr ala al saghair moy nit ki am lab ak batinam am lab ci jëfi fasiq jëfi genn top am lab ci togo bakkat yu mag yi am lab tim ci saxo bakkat yu ndaw yi togo bakkat yu mag yi ben yoon waye saxo bakkat yu ndaw yi da fay tollok togo bakkat yu mag yi kon kolere moy jambi am
lamak batin ci lolu imam al-qurtubi waxne al-amanatu masdar la bo xamne dañ koy tuddé li nga xamne mo nek ci jogare nit ki manam muy luñ ko waral luñ ko hen ta war ko ko laaj moy luñ ko denk imam al-manawi waxne kolere moy bepp haqq bo xamne daf la war nga war ko jox manam nga war ko def war ko tim wattu abul baqa waxne lepp lo xamne yalla daf ko sante jami lolu kolere la lu melni julli lu melni azaka lu melni or lu melni fay bor li ci gëna fédaliku nak moy denkané yi li gëna fédaliku tim ci denkané yi moy neub mbodi mbod sax bu aksi ci sa loxo kolere la bo xamné dang ko wara jox jox ko moy do ko duggal ci loxo bo xamné du boromam cheikh ibrahim radhiyallahu anhu ci tafsiram dafa wax ne kolere ñetti xaji kolere go xamne digeunte jambi ak boromam la kolere go xamne digeunte jambi ak bopam la kolere go xamne digeunte jambi ak moromam jambi la kolere gi nga xamne digeunte jambi ak bopam la moy lan moy do jeufandiko sa bakkan bi ak sa jëmmu ji ak sa roho gi ak sa xol bi ak sa xel bi do ci jeufandiko lenn ci lo xamne ni daf koy lor tay ci adina wala mu koy lor ëlëk ci alakhir sa jëmmu ji lim lambo muy hawasil khamsa zahiri ak lim lambo ci yeg yeg yi juroom yu batin yi kon moy jëmmu ji lepp rek kolere la ci sa loxo warulo ko toggu dara lo xamne ni daf koy bijeul lor ci adina mba mu koy bijeul lor ci alakhir malu ci sa digante ak kolere gogu moy nga koy jëfëndiko ci lepp lo xamne muccëm ci adina ci la nek ak muccëm ci alakhir lolu ba rek ku ci taxawon da nga taxaw lu yagg sa bëd yi sa tank sa loxo sa biir sa pey sa tank li yépp kolere la ci sa loxo bo xamne warlo ko jeufandiko ci len lu koy lor bo genné lolou rek uruj nga ko lere gi nga xamné mo nek sa digënté ak bakkan bo ko lere gi nga xamné sa digënté ak sa moromi jam bi bayina sa moromi jam bi nak ki la ci gëna jégé moy sa jabar say do ñooñu wit kolere lañ ci sa loxo warulo leena sanni warulo leena sank warulo leena duggal ci lu leen di lor sa doom kolere lañ ci sa loxo war nga ko sam utal ko tur bu baax yar ko ci bëgg yalla bëgg yonentu bëgg alquran bëgg la aju ci loolu yëpp comme ni yonentu sallallahu alayhi wasallam waxe na ngeen yar seeni doom ci ñetti jikko hubba nabiyikum wa hubba ali bayti nabiyikum wa hubba alquran fa inna hamalat alquran tahta dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhillu na ngeen yar seen njaboot yi ci bëgg lo leen bëgg yi loolu la yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam
bëgg leen ala bayti nabi sallallahu alayhi wasallam bëgg leen qur'an ndax ñuñ alquran ñi ci ron aras ak yalla bes bo xamne kenn amul aras lu may mom kon baña sank ndaw li nga xamne mu ngi ci sa lox sa dom war ko jangal bam nité war ko yar bam yaru war ko sam bam muccu lolou yeb ko leeral ci sa loxo bo xamne boko sanké sank nga ko leeré gi nga xamne mu ngi ci digënté ak mindé fi té ki la ci gëna jégé koku lañ lay jëkëlaaj ndax yunus sallallahu alayhi wasallam waxna kafa bil mar'i isman an yudhi'a man yaqut doy na nit ki bakkat mu sank ki nga xamne moko wara dundal sank nak bari na mana mu muy am ko warona jang jangaloko koku sank ngoko ku wara yar yaroko sank ngoko ko wara jox mu dundu nga saniko bamuy jël alali jambour diko dundé.